محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. asalaamaaleykum mbokk yi ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen siyaar di xool naka ngeen def di bég loolu ci daje bi ci xarale wi nga xam ne moo di La Différence TV ci seen jotaay bi nga xam ne moo di jotaay ku xam-xam nga xam ne ñu ngi ci nekk ci yetti Moussa wi ñu ngi ci bëgg a yàgg tuuti ci laytaay bi ba léegi te tàmbaleeguñu ndaxte li mu làmb mu xaw a bëri ñu bëgg koo leeral rek laata ñu dugg ci waxtaan wi. kon tey jii li ñu bëggoon rek def ñu ngi nekkoon ci ne woon waxtaan wi liñ ci wax yëpp ci alxuraan la jógee ñu ne nag loolu tekkiwul na ñun dañoo nekk xorani yoon nekkuñu ko moo tax ñu ne woon laata ñoo andi leen ay ñàkk yu leen di xam yoo xam ne xëy na dañuy jàll rek dem waaye ngir wane ne loolu naka la yéemee ci suñu gis-gis jot nañ cee andi ñett ba ñeenti firnde yoo xam ne mi ngi fi waaye ñu wéy rek ca des kon li ñu bëgg wax mooy ñun suñu demoon suñu yàlla natt woon ñu dem ba ne dañuy bëgg a nekk xorani yoon dina am beneen jafe-jafe boo xam ne dafay ñëw tegu suñu kanam xam nga kii booy xool lu ñuy woowee booy jàpp boo ñëwee ci alxuraan ci surat al maida nga xam ne foofu la ñuy waxee naka la ñuy jàppee bu njëkk jàpp dañ ne la li ngay njëkk def waxuma la jàpp waaye lépp looy def ci wàllum diine maanaam ci wàllum ibaada lépp loo ci def dañ ne la yéene bi mooy jiitu waaw xam naa am na ci alxuraan foo xam ne yàlla wane na yéene li mu amee solo te muy buntu lépp looy def loolu loo xam ne jaamu yàlla la waaye na ko yonent bi waxee innamal amalu bi niyati innamal amalu mooy ab jëf du mat lu dul nga jiital yéene ndegam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci alxuraan la ko jëlee moom ni mu ko tëggee ni mu ko nose ni mu ko woyefale tax na ba jullit ñëpp koo ci wax loolu rek xelam ci loolu lay dem te lépp loo xam ne danga ko def ci diine rek ñu ne la faw nga jiital yéene yonent bi andi ko tënkee ko nii kon kooku su ma ko naroon a génne ci sama jaamu dina takk suuf kon loolu beneen la boo xam ne dañ ko ci andi beneen bi ba léegi ñu des ci njàpp li ba léegi booy xool ci alxuraan xam nga dañ ne la njàpp faratay njàpp mi ngi tàmbale ci sëlmu te ci alxuraan su ma juumul ci sëlmu la ñu tàmbale waaw ci sëlmu tàmbale ba nee nañ sax booy jàpp te nga fàttee yéene boo ko fàttee ba fàttali ko balaa ngay sëlmu ba léegi moom wér na li tax ñuy wax loolu ndax farata yi foofu lay tàmbalee kon raxas loxoog raxas sa gémmiñ ak yooyu yonent bi moo ko ci def su ma doon xoolee ni yoon dina ne su may jàpp kon xanaa kon naka lay def damay ñëw rek sëlmu loolu jafe-jafe la boo xam ne moom dinaa fi toog fii ba ati at di waxalaat loolu moom dafay doy waar yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñëw jël ay sunnaam boole ko ci ay raxas loxo raxas sa gémmiñ moo ko ci def lan moo tax moom rek moo xam am na ñoo xam ne seenu gis-gis dafa terre à terre maanaam dafa saayire ñu ne balaa nga raxas sa kanam sa loxo mooy raxas sa kanam sa loxo bu setul nu muy raxasee sa kanam muy set kon da nga njëkk a raxas sa loxo am na ñoo xam ne noonu lañ ko déggee ba may seet nag seetuma ba xam la moo tax yonent bi def ko sallallahu alayhi wasallam xaw ma nag ndax leeral na ko waaye daal ndegam nit ki am na loo xam ne boo koy jël ci ay lay ba léegi génnul diine gi rek baax na maanaam yow raxas bi ngay raxas sa loxo noo ko gisee ba sa yaram mën ko nangu am na ñoo xam ne dañoo saayire wala bokk ci du saayire sax waaye ñoom dañoo terre à terre noonu nag mën a xamee ci tubaab ñoom dañ ne balaa nga raxas sa loxo moom balaa nga raxas ndegam sa loxo mooy raxas sa kanam ngir sa kanam set fokk say loxo set njëkk
loolu itam mën nañu ko dégg ndaxte soppi woo dara ci yoon bi. am na ñoo xam ne ñoom dañoo gën a baatine wala dañoo gën a abstrait ñu ne raxas loxo boobu de mooy tekki ne maa ngi raxas samay loxo ci lépp loo xam ne nekkul du sama alal bépp alal woo xam ne du sama bos du ma ko laalati bàyyi naa ko dootuma laalati loo xam ne dafa xaram ñu ne dangay raxas sa gémmiñ ñu ne lépp loo xam ne dafa xaram dootuma ko waxati ñoom noonu lañ ko jàppee kon ku ci nekk rek ak na ngay def ngir li ngay def ngir yow sa jaamu yàlla sa yaram mën ko nangu kon yooyu yëpp mi ngi fi waaye daal nu mu ci demee daal yooyu yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ci yokk ba ñun ñëpp ñu koy def kon su ma demoon bay nekk xoolal ni yoon dinaa xool noonu moom yooyu naka lay def ak ñoom damay ñëw rek tàmbali sëlmu wala naka lay def kon loolu beneen xalaat la ci mbir moomu ñu daal di wéy ba léegi ñëw ci julli suñu borom dafa ne julli leen la wax te julli ñëpp xam nañ ne am na fiq bu dëgër fiq bu maanaam est-ce que julli li mu am ci fiq sax am na weneen jaamu yàlla bu ko am mën na am waaye daal bëri nay bagage de waaw yooyu yëpp ci yonent bi lañ ko gisee moom mi ne waxul ne julli leen ni may jullee dafa ne julli leen ni ngeen gisee may julli leen ni ngeen gisee may julli am nay borom xam-xam luñ ci wax lu bëri ne dafa yaatal am na loo xam ne moom da ko teg muy yàq waaye ndegam waxul ne julli leen ni may jullee dafa ne julli leen ni ngeen gisee may jullee loolu ab yaatal la waaye bëgguma dugg foofu waaye daal dafa am ay sart yoo xam ne danga ko tënk ba loo xam ne boo ko wàccee rek sëb julli baaxatul loolu mën nañ ko laaj borom al Axdari am na yu bëri yoo xam ne wax na ko ci ndaxte booy julli yéene fak nga def ko ci wax nañu sànq yéene yonent bi sallallahu alayhi wasallam na mu ko tënkee ba mu leer ci bopp ñëpp woyof ci bopp ñëpp booy julli waruloo làkk bu la neex da ngay julli ci arab ndéem doo xam sax doo xam sax li alxuraan wax ci arab ko nga koy wax ndaxte dañoo bëgg rek lépp yem ñu ñëpp ñu julleendoo di waxandoo wenn wax ji te itam boo dem ci analyse du discours wax ji ni mu amee solo ci saayir noonu la amee solo ci baatin maanaam wax ji ngay wax ni mu la amalee solo yow nga di ko wax ci arab na ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam doon waxee muy am jeexital ci jaww ji yow nga defee ko noonu muy ami jeexital ci jaww ji tam dafa am solo biir ak biti kon julli bi munoo ñëw defee ko lu la neex da nga koy def yooyu yëpp noonu ay mbir yoo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko andi mu jaar ci ñoom lii rek mën naa gën a bëri waaye dañ ne woon xaar ñu tënk ko fii rek tënk ko fii mbir moomu xam naa xëy na bu yàlla defee ñu am jot dinañ ci ñëw tey jii dañ doon jaar noonu rek daal di ci wax suñu xalaat gëstuwuñ ko seetuñ ko saytuwuñ ko dañu rek ñun ak suñu xel ak xam-xam su tuuti suñu yàlla may bu ñu bëggoon a def noonu bëggoon a jaaru yoon woowu yan mooy gàllankoor yi ne suñu kanam ñu war ko teggi ba pare ba noppi ngir mën a wéy loolu rek mooy ci dugaloon ngir ñëpp xam ne fi ñuy waxee fan la. loolu moo tax rek ñu daal di andi leetaay bi xëy na nag xam naa jotaay wi ñëw ñu daal di tàmbali nag soobu ci liggéey bi waaw soobu ci liggéey bi. te mbokk yi li ñu doon wax yëpp amul kenn koo xam ne dañ doon namm di la ngañ wala di namm di am luñ lay gàkk-gàkkal suñu bopp lañ doon waxal ne ñun bu doon ñun la lan mooy nekk suñu xalaat kon mbokk yi kon mooy li ñuy wax rek suñu bopp lañ doon waxal suñu bopp lañ doon yedd defee ko seen kanam ndax seenub seede nekk sonj ci ñun
bu amee loo xam ne nit dégg na ko ci mu amal ko ci njëriñ nañ ko sante borom bi. njuumte yi ci nekk nag ndaxte am na njuumte ñuy sàkku ngeen jégal ñu ko ci kàttanu borom bi. ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar di ñaan yàlla mu dal ñu jàmm sutura ak xéewal ba ñu daje fi beneen yoon ci kàttanam incha allah salaamaaleykum wa rahmatullah. لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول